do pas-pas gi yëpp sëñ Tuubaa ñu jaboote kon ñuy siyaare délégation yi fi teew yëpp sëriñ Maam Mor Mbacke du ñu ko sëriñ Ibrahima Mbacke sëriñ Xaadim sëriñ Maam Cheikh Mbacke lim nañ ko délégation bi fi teewal Cheikh Modou Kara ak ñi mu yónni ñëpp délégation bi fi teewal daayira yi fédération Cheikh Modou Moustapha Fadilou Mbacke délégation ahlu xasida jàng mi neex na lool macha allah ñu ngi ciy bég lool di nuyu délégation yi yëpp rek ak sëñ Modou Mbacke doomu sëñ Maxtaar macha allah sànq rek maa ngi koy wax ci biir ne ko maam Thierno lu ci bokk ci moom fu mu teew mooy jëwriñ yi ndax maam Thierno doon jëwriñu Serigne Touba kon moom mooy jëwriñu liggéey bi macha allah ñu koy ziare bu baax di fàttali ko borom kër gi fi nekkoon Cheikh Abdoul Moustapha Fadilou Mbacke ñaan yàlla tas suñ ci barkeem te yàlla yokk yërmande ak njëggal di fàttali ko rakkam ju baax ja ko wutu woon Mouhamadou Cheikh Mouhamadoul Amine Bara mu nga xam ne moo ko wutu woon wutu rafet lool te déggoo nag moom nekkoon nag moom benn te ñaan seen rakk ji li fi nekkal Cheikh Aboul Baraka mu yàgg fi loolu te wér ba li mu liggéeyal ak li bëgg liggéeyal Cheikh Abdoul Fadal yëpp mu àggale ko ci sago te nu fekke ko te ànd ko moom ni ko magam yi defee woon di ñaanal Cheikh Sidil Makhtar radiyallahu anhu ndax bis bi moo ko joxe woon Cheikh Sidil Makhtar xalif général moom Cheikh Mouhamadoul Amine moom Cheikhul Khadim moo ñu tànnaloon bis bi ne bis bu ñu wooree ba wooree bis bi dellu si nañ ko def bi su sant Sëñ Tuubaa bi muy nag bis boo xam ne niñ koy defee yéen ñëpp xam ngeen ko marché bi ak jërëjëf Sëñ Tuubaa ji ku ne da ko fa tolloo ñu ngi koy def fii ci Ndakaaru ak di ko def ci dëkk yu bare bare ci Sénégal ak ci bitti Sénégal sëriñ boo ko njëkkoon a xalaat nu mu tuddee fii Baye Fall ba sëñ Babacar Dieng doon suñu wëllëre duñ ci lépp dañuy wax ku dem rek ndeysaan Babacar Dieng sa noon ci lool ndeysaan taxawu ko daan ci taxaw sëñ Massamba Sarr daan ci taxaw waaye sëriñ Kan ma daan wax ci parcelle ak mbokk yooyu yëpp nga xam ne ñoo daan jàppale ci liggéey bi daan ko ànd ak ñun waaw suñu Abdou Aziz waaw ñooñu ñëpp waaw soxna ma parce que moom tamit doon suñu jigéen doon suñu mag doon suñu lépp moom suñu Mouhamadoul Amine Bara daan ci taxaw njabootam di ci taxaw te xam ne sax ak njabootam ñu ngi fi ñooñu ñëpp di ay mbokk yoo xam ne ñoo ma doon bokk liggéey bi te ñu jiitu kon ñu leen di fàttali ko baax leen ñaanal yàlla yërëm yéen yàlla yokk leen njéggal ak yërmande ajjana yi gën a ko ci barke borom Touba di leen sant yéen ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw di leen massawo ci tàngaay bi ak toogaay bu yàgg bi ndax xam naa ni ñu koy waxee ndaw ko ndaay fi nekk ak mbu sobe yi moom yàkkamti nañ lool fi ñu toll kurus yu niin yi te kurus yu niin yi te am xorom waaye nañ muñ tuuti rek léegi te ñu daaneel rek julli ñu yàlla ciy jublu incha allah di sant ñëpp rek Serigne Cheikh Dione gis nañ taxawaay mag ñi teew ñëpp rek buñu sañoon kenn ku nekk góor ak jigéen ñu tudd la sant la gërëm la waaw bu ko defee rek ndax taxawaay bi rafet na dëkk bi xat na yitte yi bari na te bisu liggéey la ngeen bàyyi seen liggéey yëpp ñëw taxaw ci naaj bi dox ci naaj bu tàng ñëw toog fii suba ba léegi loolu Serigne Touba mi tax ñu koy def jaar na ko Serigne Touba mi tax ñu koy def jaar na ko Serigne Touba mi tax ñu koy def ndax moom moo ñu ko njëkk a def moo ñu njëkk sant boppam kon bu ko defee ñuy sant ñëpp rek ñu jàpp daayira yi fédération yi ñëpp rek ba ñu nekk Guédiawaye ak Parcelles ak fu ñu mën di nekk rek ñu leen ci gërëm di leen ci sant di sant ñi jël kaddu yi mu di Serigne Silla ak Serigne bi Dieye ak al oustaz Mouhamadou Lamine Sow ci kaddu yu rafet yi ñu fi génne xam ne matériel na tënku na bari na fu ñuy dajee ay mbooloo barab yu xañ ne yu gën a luxe lii barab yu gën a adduna waaye nag amul waxuñu fu lu ëpp maanaam li ñuy wax fii barab yu ci bari ay folklore fa bari ak taggaate waaye fii li ngeen fi wax luy jariñ la buñ ko transmettre ci réseaux sociaux ba ñuy déglu ko déglu ci ak dal da nga ci mën a jariñoo lu bare kon ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm wala nag day bëgg spectacle bu xumb boo xam ne day am karang-karang waaye wax yu am solo yi fi génn moom bari na jotaay yu ñuy organiser te li génn fii ci njariñ génn ci kon ñu ngi leen ci sant yéen ñëpp ak bokk ñi fi teew yëpp ñu bàyyi seen i yitte ngir yëf yi ngir bis bi ak ngir Serigne Touba ni ngeen ko xamee dañuy def at mu nekk ñu tànn leen benn thème loolu seenu baax la rek la waaye mën ngeen ko tànn waaye da ngeen ñu koy sagale rek ren nag ñu tànnoon wax ay njëriñam ak ñaawam ak li mën a yàq wax daal li mën a defar ak li mën a yàq defe naa ne ñi wax jël fii kàddu ñëpp tënk nañ ko ne wax moom mën naa defar lu bare waaye mën naa yàq lu bare Oustaz Sow wax na ko mu ne mën ngaa wax ne wax lu baax moo ko defar waaye lu yàq it moo ko yàq waaw te Sénégal fi ne yi fi màmm na màmm goo xam ne jar na di delloo si nit ñi ci wax ñu ci bàyyi xel di bàyyi li ñuy wax di ko seetaan di ko seetaan bala ngaa wax la sëñ Mbay Jaxate bu baax moo xoon rek sëñ baa ngi jàngay xasidam sànq rek bokk na ca na ngay peese say wax peese mbooleem ña ngay waxal te peese ña koy dégg ak ña koy xel a digmati waaw na ngay peese say wax peese mbooleem ña ngay waxal te peese ña koy dégg ak ña koy xel a digmati ndax wax dafa garaaw te booba réseaux sociaux yi amutoon waaw waaye gis nga léegi àgg na foo xam ne kenn xamul lu muy ndur ci àdduna màmm na màmm goo xam ne yàlla ñu ci yàlla musal te it yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko tudd fii wax ko ci moom ci lu baax waxoon na nit ki ku am xel bul saaga say waajur ñu ne ko yow mi yàlla yónni nit ku ànd ak xelam ni muy saagay ay waajuram mu ne da ngay saaga waajuru jàmbur mu delloo la ko ndax waajuru jàmbur mu ko saaga mu fayu xanaa kay da lay ragal
mbaa mu yaakaar na mbaa dara mu bañ koo wax ca kaw mais dana ko wax ci biiram moom su la ñemee nag dalay fay bu nepp song la waaw moo tax mu ne bu kenn ci yéen di saaga ay waajuram saaga ay waajur mooy da ngay saaga waajuru jàmbur boo ko saaga rek mu delloo la ko te loolu léegi waxuma la saaga ay waajur waaye dañ koy weesu sax far léegi kon bu ko defee yëpp lu mat a bàyyi xel la te sëñ soo wax na ko sallallahu alayhi wa sallam ba ko waaji ne dénk ma dafa jàpp ci làmmiñam ne ko am si alayka hada téyel sa làmmiñ téyel sa lii téyel sa làmmiñ ndax lu yàq moo ko yàq lu def lu mat a encadré la lu mat a yee nit ñi ci ay danger la ñi daanaka waxatuñ waxtaanatuñ seeteetuñ kër sax boo ci demee nit ñi duñ wax kenn ku nekk yaa ngi sëgg sa téléphone di manipuler rek te téléphone du jeex internet du jeex moom mën nga ci am 24 heures yoo xam ne doo jàng leen doo lire beneen téere doo julli doo woor doo lekk tax li ngay seetaan du jeex lu jàll rek ñu annoncé lu gën a garaawati kon nag bu ko defee loolu lu mat a bàyyi xel la te ba ci yonente bi avertir nit ñi booba lii lépp xew Sëriñ Tuubaa am na ko mu waxoon loo xam si mu sàkka nettali ne ko Muhammadun arsalahul ila Sëriñ Tuubaa ne ko laa ilaha illa allahu Muhammadun arsalahul ilahu mooy ngën ji lépp luy bawoo ci làmmiñ sàmm ko saxoo ko sàmm say cër ak saw làmmiñ saxoo ko sàmm say cër ak saw làmmiñ laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ilahu mooy zikr boo xam ne moo gën lépp luy bawoo ci làmmiñ saxoo ko sàmm say cër ak saw làmmiñ booba alerte la woon boobu yëpp xewul waaye gis nga